أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فلا نباشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المشاهدون الكرام، كل عام وأنتم بخير. نيغي سانت يالا دي جولي سي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم دي نوكيل جولي دي ييب فوما نيك سي ادنا دي نو سيطان ولا مينو ديغلو
تبس بيتا يدفق فنس جروم تبين رمضان وير رمضان بما كبيرا حمين موي ويرو القرآن الكريم جيلا سنو برم يلا سبحانه وتعالى واتشوان القرآن كنده ويرو كور كنو نبلا ويروات نتي جنكة القرآن الجنغلكة القرآن أكسر بي القرآن وتختي نيغي امبك دي تاتغال تاي كونتان تي وا ندار انفو تي جيتو الشيخ سعد ابي حسين تي زياره بينو نييو تاي تي دار القران دار السيد محسن تي ويرو مكي ولي نيغ نين دي واخ اهلا وسهلا ومرحبا بكم لا يمسكم فيها نصب رك يلا بولن يلا وون دار لولن جاخال ولا لولن جاخال تبارك الله دار جينغن نيو نك تاي موي ام المدارس موي لايو داري دار جي موي دار السيد محسن دي دار الشيخ تشرم مالك كان دي دار السيد مالك محسن جوب باتاي الى يومنا هذا يلا باخي نك تناندل في القران الكريم بو خامني تبارك الله كن ناتبلوك كن amutu sik ngir yalla som naka mu doxale nam doxal dara ji tay cheikh tiorna malik kan tabarakallahu taala mo joge won foute chamkon hirey epoque coloniale deysan ni dafa dem jindi si ndar keuyit ak encre bu mu binde alquran motax bima sa'd abi hisayn waxe da fay ñew tay mani kade cede bangi ndax mënon nga ñoo do fekk téré bi tay di kamil bi moy histoire keur seigne mohsin kenn mënul wax keur jaar wayu keur seigne mohsin te do indi kamil bi kamil bi la cheikh tiorna malik kan don bind ci don wut ci kayit ak ank kamil bi tay leg mu am ñaat téméri at mokku na ndeysal noy na nepp dum kay nax naxal pour bañ rek mu yap ngir yagayam ki tay bokku na tay ci patrimoine islam bokku na ci patrimoine alquran serigne bu tedd bobu moko bindon waxtu wa kay defé mu joggé lu mat 800 km nekata yalla nam na ni cheikh malik kan bobu ndar lay dess ndar gi lay tok ba tay di xew xew ay millions depuis 2 siècles fi genn ci dara ji ëpp na ay millions et des millions ndax yalla def na cheikh tiorna malik kan ci gattal dafa doon bind ci kamil bi ba kamil bi paré nek na fi 28 ans serigne mohsin dora kale adina ndax yaayu serigne mohsin fekk na cheikh tiorna malik ci tatu garab muy jangale alquran te mom borom alquran la wax sur yu hadid mu xol ko deglu ko fekk bobu mi ngi deglu cheikh ibrahim dad di bayu sunu bay hadji ali dad ancien ambassadeur bi ñi gëna mag ci talib serigne mohsin ba nga soxna yu xalilu deglo ni nizar ni de li nekk ci biram bu ko yalla defé goor da naka wax tax goor tuk lool yalla jappalek ba serigne mohsin gëna adina ba am juroom ben at mu ñoo jox ko li amrin yuridu allah yalla nam na cheikh tiorna malik amul dom waye amon na soxna sun doon wax soxna astajak yaayu serigne mohsin soxna yu xalilu ni serigne mohsin do jayentek sanday ndax gor gi de ak alquranam yu rafet yu tedd ji fekke ne ko jang rek dem kon dara ji dana fay dana jeex jayentek ak yalla lo bëgg dak am togal ci mom nek domo serigne mohsin nangul digol wajuram tok ci mom ma sha allah taala serigne tiorna malik kan bëgg ko lool sopp ko lool bind ci ay téréem ni ndonom héritier moy serigne mohsin ñu doxal lolu ba 1926 le cheikh tiorna malik kan nelaw genn adina serigne mohsin def ko fi ci armée ci gendar ci tiakanja serigne mohsin wutu ko doxal liggey bi vulgariser ko mbollem keur yu mag tay yi nek ci senegal fu nu meun nek tay bu fi sen dom jaarul sen ay jarbat jaar na fi wala sen ay talibé jaar na fi wala sen ay talibé jaar na fi lolu yalla def lolu di dox dara di gën am envergure di gën tassaro ci Sénégal ak Afrique ba
دوما نجي تالي سيري مالك محسن جوب لي سونو باي ووتو كام نو ركام حاج زين العابدين سونو تروندو يالنا يالا يوك اي فانام اك ويرم مون ميغا خامي تاي مو في نيك دي خليفه كير سيغ محسن نيون كاي نوي ديك زيار تي دار بايام بي مو ركام شيخ عبد الوهاب دي نوي شيخ تشرنا مالك محسن اك سونو مك الحاج محسن اك محمد المصطفى اك شيخ حسن اك كيبكو اسكنو تي كير سيغ محسن من مين اك زين العابدين دي سين تاديبي di seen ndaw nammelu yalla ak dogalam motax tay ñu wudu fi ñi magni waye du sunu mbax du sunu dara yalla mo nam lool ñu ko ci sante kon sunu baye serigne malik mahsin wudu na baye serigne malik wax deug yalla gën jox dara ji ampleur duggal ci xam xam tassare ke def décentralisation def multiplication des dar ci salu ci gambi ci mauritanie ci mali ci guinée ba dara ji tassaro ma sha Allah ba 1971 1er janvier ci la wayon assidam bu reuy bop nga xamé ni moy sunu hymne national moy sunu carte d'identité ko wax ummal madaris lil qur'an bushraki fa Allah bis sa'd wa tawfiq awlaki moko way di bak dara ji ni ko yow yaay ndeyu dara ji yow yaay ki nga xamé ni ñaari way rafetal ye ci na ci yow muy serigne jorna malikat muy serigne muhsin نرك فكم تخرج فيك حافظ ورع وعالم نبه وخائف هك يو دار جرتي نياتا ген تي يو نياتا غا ديفار ني نيك ني واتو القران ني نيك ني رغال يالا ني نيك ني سام ني نيك ني نيو ني نيك ني خامني بو غودي بو نيب تدي ني دونو تخاو دي نافله تي يالا بي دي توي لولا مالي محسن واخ نيكا كون يو إن تمسي عن زينة الحياة عارية فلا يحط لما مولاك أعطاك يو دار جري لغا دف شي أي خرباخ لغا دف شي أي منوري بلو جلد يسيتاني شي ورون نبتارل ورون ندفر بنا مل نغو المل يسيتان لا لأن لولو فلا يحط لما مولاك أعطاك لولو منو جلد درق شي يالا سطورة أك سيكسي أك ندم résultat yi mu may waye nak lakin ala ummati alislam taatibatan biqadri majhudha tazin maghnak lolou nak du tax kenn am lay kep kuy julit ngay doomu julit sa responsabilité la nga topato alquran nga bëgg alquran waye nga bayyi xel dara ji ak bëpp ëtt ak benen dara ci senegal ak fu senegal ndax alquran moy shariatina alquran bu nga bayyi jang القران بو كباي فون القران بو كباي ماغال اك فاتي اك ديسال غناو ني كاي جانغ ديكا جانغالي والله ادنا دنا توكي ادنا دنا توسكاري ني تيغي ام جام نيك سي روخم ام جام جو خامني خامول لوكو كامي فك نا يالا نكو روسي بن نونغو دارا بو ندوغ لو قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد كون ماغي لانسي انفيتاسيون جولدي فنو من نيك de lancer l'invitation réumi de sunu président de la république monsieur Macky Sall ñu ka ñaanal yalla guddu fan ak wër ba limu naal ba limu yéene ci réumi ak daara yi ak sénégal ak mbolem sénégal ay doom yalla ka yalla defal amna ay bëgg bëgg gëm nañ ko ndax ñëwoon na ci daara ji wax deug yalla bu fi ñëwoon bopam 2011 bima wut réumi ñëw na ci daara ji ziar daara ji dara gi ñaanal ko ñu ñaanal ko alhamdullilah rabbil alamin yalla defal naka ndam kon insha allah taala ñu kay ñaax bo premier ministre ak gouvernement bi xamni dara wala nonga dara mënul muñ mënul muñ mënul to rek ñu ka wax xaaral ma ngay xalaat ma ngi ci nangam da urgence la ndax ñun kenn joxu dara wax deug yalla sunu tali bi xiful yalwani wul marul lu mënu jaral dang ci def donte won sunu dere donte won sunu dernier nokki dal ko ci def ndax sat nañu yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala jaxase na alquran ak sunu deret ak sunu yakh ak sunu yok ak sunu lepp ma sha Allah ta'ala kon ñu ngi invité jullu bi nañu tegal alquran place bu lu bëgge réew mi am jam nawet bi barke inondation yi jeex wër am xewal am bu nu mujjal alquran nan lañ jox seen cër nan defarat daara yi daara moderne nan ko defarat jox ko ñi nga xamé ne ñoko yello te bu ko kenn politiser ñuy acteur yi nga xamé ne ñuy liggéeyal téré yalla tabarakallahu ta'ala
li moy ndogu daara yi serigne mohsin diop ci santi bi ci daara gi nga xamé ni fi la ciorna malika jangé won fi la tay ku melni hadji serigne mamou ndjay di kenn ci ndam ku melni hadji bashir sam ku melni hadji ciorna ndjay ci genda hadji ali ndal la tu'addu wa la tuhsa kenn mën len jéxal ñom ñep ma sha Allah ak ñeneen ci ay génération fi la ñu ñëwoon seen ay wajju ñu woon leen ñu jël fi téré yalla bi tabarak allah taala tasarika tay ci senegal ak fulu senegal daara ji ay frontière am dépassé na senegal tay demal dubai dafa fekk ay doomu serigne malik mohsin jigeen soxna pend diop ma nga jangal ay nar def ci ñom alquran dafa fekk cheikh hassan taqiyullah bi ciadu serigne malik mohsin diop ma nga jangalé alquran nek imam di qadi demal demal al arabiyyah al saoudiyyah arabi saoudite dafa fek bashir fall demal états unis dafa fek mohammed baymbou demal france demal fune dafa fek aminatou diop demal dakar dafa fek aminatou malik mohsin diop dafa fek cheikh dieng dafa fek omar kandiane dafa fek talib yassam du jeex ñom ñep seigne malik domb ko yalla may bu jigen ak bu goor yeugatu wote ci jangale tere yalla bi kon nak alhamdulillah rabbil alamin di ñu ci sant sant yalla di ci sant yit ñi nga xamantay ñoo fi nek di ay ndawal yalla ku melna muhammadul ghazali serigne ali ustad muhammad ja serigne hamzata serigne malik ak ñeen di jappale di sant ay rak ñom ñep di ay jeune jay sen doole amunu salaire am ay soxna am ay doom am lepp tok bu neexé ñoo ngi tok bu nakane ñoo ngi tok gannaaw yalla and ak man ci ngor ak jom lu ñu am neew na wala bare ñu bok bu dara ñewul nit ñu tok xaar yalla di gore ba kéro ñu sang suuf kon nak bi dal lañu amon di ko wax di ñaan daara ji yeen ñep ngeen bak way bi nga xamé ni cheikh hajji malik mohsin moko way te ma ngi ñaan tudul yi téré bi nga xamé ni moy kamil cheikh cheikh malik kan mi ngi ni koor ba koor lay genn ñu nafar ci li ñu wal nafila ci guddi gi bës bi wéru koor bi di feñ wéru qualité ci den kay ubat day saan ñawal ke yene julli talibé bi ñuy wax aliyun mo ka ñawal yene jullem day saan ñu tour ke parfum day jaar ke bëndé wal waye der bi xawma deru gaynde la xawma deru bukki la xaw lu mu doon mom la ko ciolé malikan bayiwon ma sha allah taala mën na am bokku na ci ñu yalla roussé ndax serigne mohsin yi bindon na kamil ci ndigalu ndayam jox ko gorgu tedd ga al mujahid al akbar al wali al a'zam al alim al allama al shaykh ahmed bamba rafa'ana allah bi barakati wa dama tay touba la wa fek kamilam bu tedd bobu nga xamé ni moko bindon ci loxam bu tedd ba ci ndigalu wajuram bi ko waxon ni ko bo bindé al qur'an jox ko shaykh ahmed bamba na la bal haqu durel bamako yobbo kero gannaaw juroom ñett fan ci wéru korité kérok bamu waccé garu ndiarém señ bu tedd bi tabarakallah cheikh ahmed bamba këm boromam ak bëgg yoni bi sallallahu alayhi wasallam ak jeex ci alquran taxna yalla cëral ke limu ko cëral ci muhammad sallallahu alayhi wasallam taxna yalla cëral ke limu ko cëral ci alquran señ bi kéro señ mahsin bu mi dem nek xalé la ci zahir nek jeune bokku kaybilam bi ci digalu ndem kërok bu mu wacce ndiarém ci sahar fekk na mbolo mu reuy du ñew naan ana mohsin ana gën gi jugé ndam serigne mohsin daal di bëgg jaxlé waye xam na ni cheikh ahmed bamba moy borom alquran ñu ni ko serigne ahmed bamba néna nan la jël ci nan la tatagal ci tabarakallah taala kërok bu mu ñëwé téral nak magal nak ñaanal nak ci yalla waxon naka dé sa alquran ba kërok aduna du tukki du nuro bena alquran ben alquran rek la ci yalla la waye nak yalla moy ciere yalla moy joxe yalla moy ciereul wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith wa anna al-fadl bi yadi llahi yutihi man yasha wallahu dhul fadl al-azim lol lepp tabarakallah ta'ala motax jangu husari neexna jangu abdul basit neexna jangu min shawi neexna waye nanu preserver lehja muhsiniya moy bima ubbe won shaw ramadan tay legi magatna bat bi deena waye bobu moy jang bi nga xamé ni tabarakallah mo nonu cherno malikan indil ah xaraani nak xaraani baxna waye nak bu sa yaay togge bu xaraani
سيرج محسن الجرن مالك اندل نانو لي nga xamé ni mo ضرب مثل فاستمعوا له ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولم اجتمعوا له وان يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور صدق الله العظيم أم المدارس